salaamaaleykum mbokki faral di ànd ak seen bokk si sa leeral da leen ak jàmm ci seen formation Photoshop xam nag gi dañoo gisee durant bi yàgg na depuis bañ gëjee dugal ay vidéo mais dara waralu ko dul ñàkk jot ak études yi yéen a ma gën a xam toute façon sax bu ñu amee jot incha allah dinañ fexee di dugal ay vidéo lu ñu mën moo xam ci formation Photoshop la wala ci yeneen vidéo yi ok suñu vidéo tey ñu fas yéene ñëw wax lu ñuy wax smart object bu ñu ko waxee mooy الطبقة الذكية bu ñu ko waxee mooy aussi dynamique objet wala boog objet dynamique ok yooyu yëpp ay terme la peut-être amul benn njëriñ am na njëriñ mais bu ñu koy wax ni peut-être doo comprendre kaa ñu dugg ci biir Photoshop di nga comp léegi ok ba ñëwee Photoshop tey bu ñu tijjee suñu programme Photoshop boo ñëwee par exemple tijji naa benn projet par exemple benn genre brochure moo nekk ni tey bu ñu tijjee genre brochure bi tey par exemple donc boo demee ci biir Photoshop fi ñuy wax fii nii ci layer yi donc boo créé benn layer dafa am ay façon layer ci biir Photoshop boo créé layer nga xam ne gisoo fi benn dara ci côté bi amul dara lu nekk ci ruq bi fii mooy normal layer bu normal la quoi tabaqa bu normal mais bu ñëwoon tey ñu créé par exemple benn eclipse ñu daal di utiliser par exemple shape bi wala da ngay gis ne dañ day am benn carré bu rox bu nekk fii am ñetti koñ ci côté bu nekk am benn genre roro donc bii tamit beneen façon layer la am na beneen façon layer boo xam ne moom la ñuy tuddee nag smart object pour nga créer smart object xam nga ifensali donc pour expliquer la woon rek pour nga créer smart object donc mën nañoo ñëw tey par exemple dañoo am lii nii te dañoo am shape bi par exemple ci biir shape bi dañ fay bëgg a dugal benn photo d'accord bu ñu neexee mën nañoo ñëw daal di def lan place embedded donc daal di dem jëli benn photo bu ñu neex moo xam fu ñu ko mënti jëlee ça dépend rek donc smart object missed up here ok let's go par exemple nañ jël photo bi donc ñu bëgg ko dugal ci biir shape bi jàngoon nañ ni ñu koy defee par exemple ok nañ ko bëgg a dugal ci shape bi jàngoon nañ ni ñu koy defee bu ñu defee lan mën nañoo def control create clipping mask d'accord create clipping mask bam da ngay gis ne mu dugal la ko ci biir shape boobu mais au lieu que ngay jël photo bi di ko indi fii donc mu lay yokkal yeneen layer yu bees am na beneen méthode bu mën a jaar pour def ko déjà moom defal na la ko parce que boo defee place embedded da ngay gis ne automatiquement day créer layer boobu daal koy def lan layer daal koy def smart object tey boo cliqué woon fii smart object mooy lan boo cliqué fii cliqué bëm da ngay gis ne da koy ubbil ci beneen layer bu bees mais leen ci même document biir Photoshop la même document mën nga ci tijji ay fenêtre yu bëree d'accord donc loolu dina la jàppale ci design bi dina la jàppale ci nga save time wala boog bu bëggee éditer dara dina la yombal editing boobu saa ngay dugg ci layer bu nekk te par exemple ñu bëgg créer benn layer bi par exemple na ñëw ci layer bi moo nekk nii ci suuf ñu bëgg koo def smart object create daal def convert to smart object donc moo nekk ni boo defee convert smart object da ngay gis na da lay indil icône smart object bii nii ci suuf da ngay gis boo cliquer ci kawam 2 fois da la koy ubbil ci beneen fenêtre donc moo nekk ni yaa ngi gis layer bii nii wala boog layer bi da ngay gis xoola moo nekk ni da la koy ubbil ci beneen fenêtre moom dong comme ça ci beneen fenêtre bu la neexee nga daal di jëli photo bi nga fi bëgg a teg par exemple wala nga def place embedded jëli photo bi nga fi bëgg a teg comme ça d'accord daal def comme ok daal def create clipping mask daal koy enregistrer boo ko enregistré da ngay gis ne automatiquement day enregistré wala fii aussi boum loolu la ñuy tuddee la ay smart object donc dina la jàppale ci côté yu bëri te par exemple fii nii dañu fay bëgg a def benn photo tey mën nañoo ñëw daal def create convert daal def convert to smart object ok da ngay gis boo cliquer ci kawam 2 fois da la koy ubbil ci beneen layer bu la ko ubbilee mën nga ñëw fi jëli photo bi donc daal def lan par exemple place embedded jël photo bu la neex daal ko fi teg fa la ñuy jëlee photo fu ñuy jëlee photo d'accord nañ jël photo bi anyway d'accord boo jëlee photo bi daal def create clipping mask jàngoon nañ ko ci suñu leçon yi passé donc nañu formé waat restreuse waat layer bi place am anyway boo defee ok nañ delluwaat fii pour nga gën a comprendre yaa ngi gis fii ins bi dafa jaune dara nekku fi mais bu ñu ñëwee par exemple tey buñ ko enregistré boo ko enregistré automatiquement boo ñëwee da ngay gis lan bëm day indil lan li nga xamante ni moom nga fa teg donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee smart object lim lay permettre mooy lan nga éditer li nga bëgg a éditer ci même document Photoshop da ngay gis ne li yëpp ci benn document Photoshop bi la donc génnul ci beneen document Photoshop la mais mën nga cee tijji ci biiram yeneen document Photoshop ci biir même document Photoshop bi
bam tey boo bëggoon éditer boo cliquer ci kawam boo ñëwee fii boo ko effacer boo ko enregistrer boo ñëwee da ngay gis ne lan boo ko comme ça boo ko hide maanaam nga dindi icône bi da ngay gis ne lan automatiquement day changer automatiquement moom amul lu muy toog di xaar parce que lan dafa am link bu leen boole te muy li ñuy tuddee lan ay smart objet. donc loolu mooy smart objet moom la leen indiwoon ci suñu vidéo tey di leen jox di daje suñu vidéo yi ñëw incha allah nekk leen si jàmm.